mbokk yi asalaamaaleykum daal leen ak jàmm ci seeni xibaar météo yi leen ANACIM di dégtal mbokk yi li gënoon fës mooy fan yëpp ñoo ngi leen ko doon yëgal mooy gànnaax bi nga xam ni daanaka yegg si na te mi ngi wéy di amandi ci li nga xam ni moo di diggante Ndar Géej jàpp Ndakaaru te dina fi nekk ndi ba dimanche incha allah bu benn fan bu jotee ci weeru mars waaye nag beneen wàll wi mooy dëkk yi nga xam ñoo fare en tout cas côté Petite Côte bi dem ba côte Casamance bi. foofu nag ci côte Casamance bi dina dem ba xaw a sori ñeenti fukki kilomètres ak juróom-benn te nag loolu suba lay tàmbale incha allah ci ñaar fukki ak ñaar waxtu jotee ci ngoon si waaye nag dem ba jàpp dimanche incha allah benn fan bu ci weeru mars mbokk yi kon ñu xool suñu nataal image satellitale ak asamaan si nga xam ni daañu nemmeeku ay tuuti niir yi ci doxantu rawatina nag dëgg nga xam ñu fare si diggi réew mi. waaye nag ci bët saalum réew mi ngelaw li nga xam moo di alizé maritime di wéy di seddal waaxu géej bi moom mi ngi fi wéy di ëpp ba tey ak ngelaw li nga xam mi ngi jugee ci bët saalum Mauritanie daal di àndaale tuuti tàngoor waaye tàngoor yi nag bii pa dina xaw a yeme may tuuti ndax dina dem ba wàcc tuuti dinañ ko gis léegi waaye mbokk yi ñu xool suñu température li ko dalee guddi gi jàpp suba teel incha allah fi mu nar a gën a sedd nag ci diggante Louga la ndax foofu dañ fay amee fukki degré ak juróom-benn. jàpp fukki degré ak juróom-ñaar diggante Thiès naka noonu dem ba ci Ndar Géej fi mu nar a gën a tàng nag guddi gi mbokk yi ci diggante Tambacounda la jàpp Kédougou ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi ñaari fukki degré ak ñeent jàpp ñaari fukki degré ak juróom waaye nag li des ci réew mi yëpp température mi ngi dalee diggante fukki degré ak juróom-ñett jàpp ñaari fukki degré ak benn fële ci Matam waaye nag asamaan si moom ni ñu leen ko waxee woon sax dana am tuuti niir yoo xam daañu ko nemmeeku. diggante dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi ci digg réew mi naka noonu dem ba ci penku di des ci réew mi nag mbokk yi foofu guddi gi du ñu am ay niir yu ñu fay doxantu waaye nag suba incha allah buñ ci yegsee daanaka lu mel noonu la ñu nar a nemmeeku ndax dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi naka noonu digg réew mi ba ci penku foofu daañu fa nemmeeku ay niir yoo xam daañu fa doxantu waaye li des ci réew mi nag daanaka naaj bi dina fi fës bu baax. ci wàllum température nag mbokk yi ñu ñëw ak Ndakaaru nga xam ni moo nar am température bi gën a néew ci bëccëg bi te mu ñaar fukki degré ak juróom waaye nag fi mu nar a gën a tàng ci Kaffrine ci Ndoukoumane nag fa ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré waaye nag dëkk yi nga xam ñoo fare diggante bët saalum réew mi dem ba ci côté Tambacounda Kédougou ba ci Bakel foofu température yi dina dale diggante fanweeri degré ak juróom-ñaar jàpp fanweeri degré. ak juróom-ñett dem ba fanweeri degré ak juróom-ñeent fii ci Bakel digg réew mi mbokk yi température dina dalee diggante fanweeri degré ak ñett ci Louga jàpp fanweeri degré ak juróom-benn ci Linguère fanweeri degré juróom-benn yooyu nag moom la nar nemmeeku incha allah ci dëkk bi di Matam ci bët gànnaar réew mi température mi ngi dalee diggante fanweeri degré ak ñett ci Ndar Géej waaye fanweeri degré ak juróom-ñaar ca Podor mbokk yi kon lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañu mbégte dégte leen ko. waaye nag xibaar bi nag bi ci gën a fës mooy gànnaax gi nga xam ni tàmbale na diggante Ndar Géej jàpp Ndakaaru te dina fi desandi ba dimanche incha allah waaye nag beneen wàll bi diggante Petite Côte ci Mbour naka noonu ci côte Casamance bi foofu nag ci côte Casamance bi gànnaax gi dina dem ba jàpp ñeent fukki kilomètres ak juróom-benn mu soogay am foofu te loolu dina tàmbali suba incha allah ci aljuma bi dem ba dimanche benn fan ci weeru mars mbokk yi amoon nañ mbégte dégtal leen suñu seeni xibaari météo waaye nag xibaar mi ngi wéy di amandi ci li nga xam moo di suñu ay xarala yees ñu ne di ñaanal guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf.